mbokk yi ànd ak ñun muy këru taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bii di département bu Nioro bu ñu ko waxee nag Dembi Réew mi mu ngi fi kii di Daaru Mbàpp TV mu ngi fi Sangap TV ñu ngi fi ñi am mbégte bu baax a baax émission bi la ñuy enregistré ko ci mois de septembre atum 2024 fii ci réewum Sénégal tey nag ñi am gan goo xam ne ci lu yàggul dara dem na ba fi nga xam ne mooy goxam ci département bu Nioro ci dëkk bi ñu naan Médina Sabax amal fa émission janoo ak taskati xibaar yi waaye fii mu ñëwaat amaat janoo boo xam ne dinañ ko leeral ci site internet yi mu dolliwaat li ñuy wax cefaat muy koo xam ne kenn du ko présenté ci département bu Nioro kenn du ko présenté sax ci région bu Kaolack Cheikh Sadibou Ba mouvement Sàmm Sa Moomeel di bës ñi ngi lay nuyu. waaw Abdou Salam maa ngi lay fay di nuyu képp koo xam ne ñu ngi teewlu waa Dembi Réew mi ak waa Sangap TV ak waa Daaru Mbàpp TV daanaka mooy Saalum rek tey moo tax ma dajale leen ne naa def waxtaan woo xam ne dama koy jagleel Sénégal waaye ma beral ci loxo waa Saalum rawatina waa goxu Sabax moo tax ma tànn Dembi Réew mi Sangap TV ak Daaru Mbàpp TV pour waxtaan ak ñoom ci ay pàcc yu xaw a bëgg ni ngeen ko bëggee rek. d'accord Cheikh Sadibou Ba ñu gisoon ñu la doon dégg ci réew mi nga nekkoon fi di jàng ki jàngale du noonee laam. jékki-jékki ñu dégg la ca bitim réew jékki-jékki waat nga ñëwaat force ci réew mi yëngu ci politique bi ci développement bi lan moo la touché ba nga mujjee ñu dellusiwaat. waaw bi ma nekkee ci réew mi. rawatina si goxu Sabax. di yëngatu avant may jàngale sax dama nekkoon di yëngatu lool ci mouvement de jeunesse wàllu nawetaan di organiser ay culture maanaam làmb ak yu ni mel di dugg aussi ci développement lépp loo xam ne dafay jëmale sama gox kanam Sénégal xam ko ràññee ko dama ci mës a nekk avant may jàngale yàlla dogal may jàngale en 1998 ba ma am ay gàllankoor si sama wàllu bët dem tugal feju ba ma jógee tugal nag ma xam ne li ma xamoon dañuy wax ne ku xamul fi nga jëm da ngay dellu fi nga jógee maanaam li nga xam ne moom rek laa xam mooy nekk ci ay activité ci sama gox pour développement dimbale jaamu yàlla yi ngir lépp loo xam ne seen ay naataango sénégalais ñoo ngi koy am te ñoom mu xaw a jafe ci ñoom ma xar ci sama tànk tëwëy fexe ba lu ma ci mën kem talaay li ma mën rek ma dimbale leen ci ba jot ci loolu nga dimbale ko sénégalais yi ci lépp loo mën waaye nga dimbale waale ci sa bopp xam naa dinañ ci ñëw voilà Cheikh xanaa lu jiitu ngay jàngale jot nga jàng yi tamit ci école yi réew mi fan nga fi jot a jaar ci njàng waaw man nag maa ngi dalee l'école Dakar parce que sama yaay mi ngi sëy si Dakar 1960 man maa ngi juddoo 1971 Ndar laa juddoo sama papa dafa nekkoon Richard Toll waaw di balaa ñuy wax CSS suukar bi sama papa moo fa nekkoon ak Abdou Khadre Sissoko doon bay ceeb bi mu jógee tugal jàng ba pare donc bi mu ñëwee dafa dem ci àll bi bay ceeb bi mu paree man ñëw Dakar dal école ñu affecté ko Kaolack sama papa en 1981 ma dem Kaolack defee fa ko nag mu am problème ci liggéeykaayam dellu si Dakar man ma ànd ak sama yaay ak ñi nga xam ne ñoo ma gën a féetee xale ñu dem Médina Sabax ci suñu cosaanu maam loolu moo ma delloo Médina Sabax ma def fa am fa en temps sixième en 85 dellu si waat Dakar fekk sama papa continuer fii jàng Point E CS Point E jàng Blaise Diagne bi ma fa pare nag def réussir concours jàngalekat volontariat bi volontariat bi commencé en 98 laa ko def comme delluwaat Médina Sabax jàngale ji ba yàlla dogal ma def surveillant également bi sama bët commencé am problème ba ma dem France loolu mooy sama jaar-jaar dem ji faju ji far toog waaw c'est ça far toog fa di Moodu waaw non man dama Moodu sax dama demoon faju ji
bi ma demee Feju yàlla dogal sama bëri bi may dem dañ ma omot bi may dem France ma àgg ñu opéré ma fii laa njëkk defee opération mu mooy mu rate bët yi yàqu ma dem France opéré ñu sauvé ko ma gisaat tuuti loo xam ne juróomi at yoo xam ne dañ ma ne nag bët yi gis na mais buñ sañoon nga toog ci réew mi ndax ni mu mel nii foogu ma ne dinañ ci mën dara Sénégal loolu moo bàyyi woon France. D'accord ñu may kokkoral ak ñoom te mënuma toog kese ñàkk def dara waaw loolu moom histoire bu yaatu la waaw dinañ ci ñëw waaw yàqul dara ci expérience su Cheikh Sadibou Ba yàqul dara ci programme bi nga xeex bi nga xam ne xam naa ne xeexkat nga te gis nañ ne xeexkat nga te dinañ ci ñëw lu waral dóor fayu gi nga nekkee ci goxu Médina Sabakh Cheikh Sadibou Ba mouvement Sàmm Sa Moomeel li ko jiitu fan nga jaar ci politique waaw politique nag bon man d'abord mën naa ne dafa xaw a nekk sama deret parce que dama juddu fekk sama papa ak sama maam doon ànd ak Mamadou Dia ak Valdiodio Ndiaye en 1962 biñ jàppee Valdiodio Ndiaye ak Mamadou Dia yóbbu leen Kédougou bi ñuy wax ne dañ doon jéem a coup d'état dañ sama maam bi jur sama papa Abdou Souley Ba dañ ko bëggoon jàppale mais ñun ak Abdoulaye Fofana ñoo takkaloo kër Sicap Liberté 3 Abdoulaye Fofana moo nekkoon ministre de l'intérieur Senghor ne ko da ngay jàpp Abdou Souley Ba mu ne ko mënuma jàpp Abdou Souley Ba parce que sama kilifa la maa moom ñoo dëkk lenn laa man moo ñu def kër gi résidence surveillée en 1962 ba parce que 67 dañu def sama kër maam résidence surveillée donc ma judd ci famille politique waaye nag bi ma dem ba am ràññee ba bëgg a commencer politique dama xool Iba Der Thiam bi mu créé parti CDP garab gi mu doy ma ndax diine gi ñu ko doon wax ci moom ak jom bi ak jikko yu rafet yi nga xam ne Sénégal yëpp gisoon nañ ko ci moom te boobu loolu rek laa gëmoon man ma dem ci Iba Der Thiam dugg CDP garab bokk ñu ko créé booba yaa ngi militaire Dakar waaw Dakar waaw au niveau national c'est-à-dire boobu parti bi laa demoon ci bopp parti ba Iba Der moo ko créé ñu ñëw fekk si ko nànk parti bi au niveau national nekkuloon militaire Dakar de mais militaire ci bopp parti bi la parti bi Sénégal yëpp a ko bokkoon mais man dama bokkoon ci bureau politique CDP garab gi donc 92 la ma dem ba ma jigi sama nijaay Samba Mané Touré ñëw ci politique en 96 bi Mamadou Wade ndem si yàlla si gaañoo bon problème mu famille tax ma xëccoo ba ci kanam ma xam ne lii jaw ko nga gérate rek voilà mën nga ànduma moom dañ jàkkaarloo woon waaw da ngay jàkkaarloo woon àndul ak moom maanaam ñàkk ànd googu dama koy faral di seetlu ci dibës cadre yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi bu weesoo Alimane duñ lay faral di gis ngay lambisoo kenn ci élection bu jotee rek dafay mel ni yow ak say pexe ak sa équipe bi nga xam ne fekk nga leen fi waaye du ñu gis garab gu mag buñ ne koo xam ne yàgg na ci politique bi cadre la fa ñi ne dibës nee na ko di xeet indi ko loolu ban jafe-jafe nga am ci politique gu gox bi waaw loolu nag yàlla moo ma ko nattu la rek boo xam ne du ci man waaye nekk na loo xam ne man su may ànd ak nit dama koy teg ci ay principe xëy na nag jamono dafa toll foo xam ne nit ñi bëggatuñ principe parce que képp koo xam ne bëgg naa ànd ak yow dañuy toog waxtaan lu ci gën a bëri mais nit ñi ñu bëri dañuy ragal ay principe yi ngay dawal parce que man principe yi may dawal mooy danga may jox cër ba pare suñu politique man ak yow day jëriñ suñu gox day am ay bànqaas yoo xam ne parce que man am naa kersa dem ci gox yi di waxtaan ak ñoom ci loo xam ne du leen jëriñ dara ëllëg man kese lay jëriñ xanaa ñooy loolu doone mën la ko am kenn benn sax mën la ko ci jàpp waaw dinaa koy jéem nag waaye waaw day të xëy na yàlla dogalut parce que en général ñu si bëri nag Sénégal xëy na mi ngi commencé changer mais mënuñu woon ñàkk ànd ak parti au pouvoir. seetlu nañ politique gu Djibo Cheikh Sadibou Ba ci arrondissement Médina Sabakh kese la koy faral di yemale ba ci say kii dinañ ci ñëw
te ndimbal yi nga xam ne yaa ngi ko doon def bi nga demee ñaari élection ñàkk perte ko dafa mel ne da nga reculer yow xaw ma da nga ko jaaree waat te beneen côté ba dinañ ci ñëw lan moo tax yow sa politique toujours baasu Cheikh Sadibou Ba Médina Sabax rek lay yem du jéggi tali du jéggi dex gi pour gën a yaatal politique. waaw xam nga dañuy olof dafay wax ne ku odd jotut du boot càkka loolu lu muy wund mooy man sama gox dama ne su ma ci mënta def lu jëriñ gox bi ba feeñ soxlawul ma koy jéggi di dem feneen d'accord naa defar sama gox ba xam ne sama gox bi gis nañ njëriñ gi ma leen indeel ci wàllu xalaat ci wàllu pas-pas ci wàllu yëngatu ma soog ko mën a am nañ nag ay militants yeneen am nañ Birkilane non ci département bi rek waaw département ñoo aussi am nañ ay militants ci yenn communes yu yoo xam ne suñu ay nit lañ waaye bu déggoo ponkal daal non ci département ñoo nag waaw mun naa ne ñi ma yàlla boole daal xëy na bon maa ngi ci am ay xarit nag gars yi d'accord waaw d'accord gisoon nañ ndimbal lii Cheikh Sadibou Ba bu yéen lakkaan sax danañ gis ak ndimbalam loo xam ne dana dem ci yéen booba ne deferaat leen bu jimbam tàkkee sax mu yóbbu ndimbalam defet tamit ay saabu yoo xam ne nii jigéen ñi di def ci formation bi ñu gisoon ni ñu ko accéléré mais gannaaw ñaari élection yi mu mel ni Cheikh Sadibou Ba dafa xaw a dellu ginnaaw ci yooyu mu daan def lu xew waaw loolu nag nit ñi ko foog rek ba tey jii maa ngi jógee Médina Sabax bëkki démb laa ñëw bëkki démb bi may ñëw rek keesu ñetti xomb yi nii jigéen ñi defar naa ci ñaar yoo xam ne benn bi njaxeen laa ko jox benn bi jéeri kaw te maa ngi yebal fi may wax ak yow nii koo xam ne mi ngi dem poste kër yi pour former fa ay jigéen ci wàllu saabu poste kër yi googu am na jigéen yoo xam ne yàggul dara utal naa leen fa tool jënd leen fa ay raakool ay arrosoir ba may leen jiwu te noonu laa ko defee nu mu tëddi ay numaan yàggu dara jigéen ñi dem seen pompe bi gaare ma génnee xaar jox leen ñu defa pompe bi dama ko waxul rek mais ba tey sama yoon jëflante ak ñoom ci wàllu social loo xam ne xëy na yëkkatiwuñ ko ci kaw te tamit am nañu ko yëg sax de mais xam nga rek li ñuy wax rek dafa lu bëri dañuy suul jëf mais nag soxlawu ma aussi di ko yéebaane mais maa ngi ci góorgóorlu daal lu ma mën waaw ba tey d'accord kon mbokk yi yéen ñi ànd ak ñun Abdou Salam Cissé Sonkorong ñi am mbégte dalal fii Cheikh Sadibou Ba Djibo Cheikh Sadibou Ba dañuy ñëw ci politique gu gox bi balaa ñuy ñëw ci politique gu réew mi buñ ci jógee dugg ci ndox mi Cheikh Sadibou Ba ndax li taxoon nga ngembu ne Ousmane wuy wàllu Ousmane Gueye mi fi nekk doxalin wi baaxul dem nga élection yow ak Ousmane Gueye moomee ak Ibrahima Niang ne ndambala wi leex élection yi fi mu ne nii ndax gouverner am li mu fi nekkee gis nga ne la nga doon yuuxu saafaraw na wala li ma doon yuuxu xam nga man dafa am lu ma mënul mooy gaa li ñuy wax mooy masla boo xam ne day jël dëgg teg na le mais jàmbaar la bon gisuma jàmbaaram man du ma làq-làqal li may xam ayca waxal parce que li bu nga gis fekkee ne doxalin bi li ma doon constaté ci doxalin Ousmane Gueye ba tey mi ngi fa wala pire am na yoo xam ne dafa pire di waaw dafa am yoo xam ne pire man de jamono Ousmane Gueye musuma gis mairie bu toog di voté budget di ko voté ci kayitu brouillon maanaam kayitu suukar comme nga jël kayitu suukar rek bind ci conseil yi toog ñu voté ci maa ngi ko gis pour la première fois lu muy wund mais mooy wane ne ñi nga xam ne tey ñoom lañ dénk suñu mairie bi mais respecté wuñ ñu wala xamuñ lan lañ leen dénk lan la parce que mi ngi mel ne tey exemple boobu pour ñëpp xam li may wax assemblée nationale ministre des finances bu demoon assemblée nationale ñuy voté budget du Sénégal mu génnee ay brouillon ay kayitu suukar bind ci lu mu neex ne damay présenté député yi lii brouillon la dafa waruma ko ndax dañ ko voté non voilà dafa am budget ni ñu koy voté dafa am ni ñu koy bindee dafa am nomenclature budgétaire dafa am ay chiffres yoo xam ne faw dafa war a figurer ci budget nga ñëw jox ko conseiller ñu voté ko ñoom ñu def faute sous-préfet bi ko fekkee def faute maire def faute parce que moo ko est-ce que du li ngay wax noonu da nga ko dugal rek ci mbiru xarala yu bees moom moo ko waaye jotewul ak dara ak labajaane li nga xam ne dénk nañ la ko non si parce que li ngay voté dafa réew état mairie bànqaas la ci état tey li ngay yore di ko voté dafa war a nekk lu jaar yoon
dafa war a am tey gisoo Diomaye bi ñu koy fal. mais gis nga est-ce que gis nga magistrat yi ni ñu doon comporté woo dañuy ñëw solu li ñu war a sol lii li ñu war a lii comparé nag réew mi ak non réew la rek gis nga réew dafa am ay charte yu muy doxee budget amuloo droit voté ko ci kayitu suukar loolu benn rek la ci doxalin bi mais bëri na ay doxalin tey am na loo xam ne sax non waaw nañ ci yegg si waaw ñu yegg si Cheikh Sadibou Ba li la gën a fësal li gën a tax ñëpp xam Cheikh Sadibou Ba bokk na ci bi nga taxawee ne courant mbaa compteur mbaa compteur dëkk bi gox bi am nañ jafe-jafe wu courant bi yàlla defee Ibrahima Niang yegg si du moo ko fa indi waaye ci démarche am wax Lambiso ak nguur gi nga xamoon ne nekk na fi bañ sampal leen dëkk yoo xam ne fi ne presque dem ngeen ba 70% loolu tamit yow yaa ngi doon génn ci mbedd bi di ko xeex mu far négocier loolu xanaa loolu xam nga bi man xam nga moo tax cohérence dafa baax ak toog nekk ci benn ligne conduite boobu te doo ko wàcc bi may xeex courant mbaa compteur yaakaar naa ne vidéo yaa ngi fi de moom laa tàllal mémorandum kan laa koy adressé le président de la république te waxoon naa ko yàgg na jamono Ousmane Gueye dama ko ne Ousmane Gueye du ma ko mere mukk ci ñàkk indi courant parce que du cëram du wàllam tey ba tey fa la taxaw Ibrahima Niang du ma ko mere ci courant bu ñëwut mais courant bu ñëwut du ma ko ci gërëm parce que état du Sénégal ma wax la benn affaire mais ana ban dëkk ngay dem ci Sénégal boo xam ne courant bi yokkuwut bariwul amul commune boo dem Sénégal ci 5 ans yi génn courant yokk na fa mais kon maire bu taxaw Macky Sall lan la leen waxoon bi mu leen dajalee Diamniadio ne yéen maire yi bàyyi leen sama bilan bi ngeen di campagne mais loolu ku mu doyut mais da nga ñàkk jom rek képp maire boo gisati muy xataraayu naan courant nañ inauguré nangam man Sénélec boo fa demee yóbbu fa Ndiba Ndiaye ma jox la benn loo xam ne secret la Ndiba Ndiaye man dem nañu seen marché bi dem nañu Sénélec bu Nioro bëgg seen marché bi ñu indil leen courant parce que dañ manqué woon 30 et quelques compteurs bi ñu àggee lan la ñuy wax dama gis koo xam ne directeur bi mu dem bi mu demee daf ko ne ko dossier bi mi ngi ci suuf kayit yi xam nga lu tax parce que ay maire ay adjoint maire ñoo ñu sonal di mbobboo courant bi moo tax ñu jël ko lépp lu ñu fi indi ci suuf lañ koy dugal ñu maa la wax lii maa la ko wax secret la xëj na mais man mën naa la ko wax parce que directeur Sénégal mi ngi ñëw nee na loolu moo tax deful ko loolu askan waaw dafa wane ne exactement dafa wane ne tey loolu lu muy wane mooy maire yi naan maa fi indi courant xam nga ñuy def da ngay génnee sa budget comme ni Tafa Thiam def bu Daaru Salaam comme ni Ousmane Gueye defoon à Sangap da ngay génnee budget ñu defal la électrifier la benn dëkk wala ñaari dëkk wala ñetti dëkk nga ne lii maa ko def booy man maa dem jëli courant Sénégal bi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk di fay lempo ma jëli ko Sénégal indil leen ko maire boo ko ci wax tamit da nga jàppee sa ay nit dof rek mais man du ma nangu loolu du ma ci gërëm maire du ma xalab maire aussi boo xam ne courant ñëwul dëkkam du ma ko xalab état du Sénégal laa koy laaj Cheikh Sadibou Ba moom bi mu faloog léegi njàmbat yi wàññeeku na ci gox bi de bokk na ci liñ daan jàmbat ci wàllu suuf si est-ce que foofu it liggéeyut fa liggéey bu am solo. non suuf si ba tey mi ngi ne kët na jonn dañ ko bàyyi maanaam dañ nëppal problème bi rek. waaw defuñ ci dara mais problème bi suufu Saloum Sabax dafa war a jar maire ubbil ko bureau boo xam ne loolu rek lay liggéey bureau boo xam ne sax du nekk ci mairie ba. parce que problème bi dafa xóot. tey boo demee digg penc mi na Sabax kër yi fa nekk yëpp suñu kër maam la woon amu ci kenn ku am kayit kër yi amul c'est pas normal maanaam dañu war a auditer amatul kayit parce que suñu maam yi ñoo ko moomoon suñu maam yi jógee nañ fi seen doom yi sax dem nañ ñu sëdi ñu ñëw dëkk ci kër yi te kër yi amuñu kayit c'est-à-dire lan moo tax duñ tàmbali loolu boo amee maire muy xale jàng nga fal ko du question budget bi kese lañ ko falee liñ la falee mooy li tax ñu jël ñu utiliser sax xam-xam dañ doon wax ne dañ am xam-xam maire yi fi toog yëpp tey bi ñu fi dàqee ñi fi nekkoon lan lañ wax nii ñoo leen ëpp xam-xam ñoo leen ëpp xam-xam parce que ñu ngi koy wane jeex na mais non wane wuñ dara déet waay non wane wuñ dara parce que tey bu fekkee ne ñun suñu kër maam yooyu ba tey kayit yi mu amoon ñi ci amutoon kayit ba tey ni meloon lañ mel ba tey loo ciy xaar ci ñoom kër yoo xam ne kay ñu ngi ko dëkkee am terrain yoo xam ne nii
bu kii roppee benn kële dem rocci beneen ñi daw de régler ci problème boobu fi ñu dëkk ba pare kay moom. non jamono day dox. jamono ngi waaw. jamono ngi dox mais balaa jamono di dox. xott suuf si nga xam ne mu nga fa woon dégg na dalal naa Ousmane Gueye mu ne. am na poos yoo xam ne sax moom ci poste kër yi moo ko maye woon. waaw Ibrahima Niang bi mu ñëwee di régler situation boobu ba mu régler na cocc déggatuñu fa benn coowal. non dara réglé woo fa du poste du mel ne sax du kër gatan. dara réglé woo fa. suuf saa nga fa. dafa am coow lu koy indi. mooy nga tàmbali ko réglé. foo coow juddu. boo ko tàmbali réglé. coow dina juddu mais coow loolu tamit day defar. mais dañ ko war a tàmbali réglé. parce que ëllëg suñuy doom ñun ñëpp dañ fiy jógee. te yàggatul. suñuy doom dañuy bëgg a jël seen këyit dem cadastre këyit da nga ko war a topp dafa am procédure bu mu war a jaar dañ ko war a immatriculer mu dem cadastre dem impôt et domaine ngay dem ndànk ba keroog ngay am bail wala ngay am titre foncier xanaa ñun ñu dëkk ci àll bi nag duñ nit ba waruñ am loolu ci kër Ayib doon nañ yuuxu oto yi nga xam ne ñu ngi dugg ci biir dëkk bi ba mu mel ni monsieur le maire wutoon na ci solution de te waaye dafa mel ni ba léegi maa ngi gis oto yi ñu ngi ran ci biir dëkk bi loolu loo ci wax. bon loolu moom du ma ko ci mere parce que vision la. tey ñun bi ñuy soxla mairie bi. am na luñ ci xalaatoon ba bind ko. dañ bindoon projet dëggal yaakaar. muy 57 pages am na ñu doon wax sax dafa bëri. waaye loolu yëpp ñu ngi ko ci defoon. wane ne problème boobu dañ ko bëgg a régler définitivement. parce que kër yëpp dafa nekk centre bu am solo ci suñu commune bi. donc waruñ bàyyi rek ay oto. muy taxaw ci kaw tali bi noonu. guddeeg bëccëg. kër yëpp li mu mën a dimbale commune mën a sabar boo ko xaajoon téeméeri xaaj benn bi sax dafa ko parce que dañ ci jéemul dara. ah bon waaw pour man bon en tout cas liñ ci waroon jéemuñ ko ci. liñ ci waroon a jéem mairie bi fa nekk jéemuñ ko. ah pour man li ma xalaatee man. liñ ci waroon a jéem ba mu jëriñ. ñaari dëkk mun nañ yore commune mën a sabar ba ñu bokk ci commune yi raw Sénégal. muy poste kër yëpp ak Ndiba Ndiaye. mais daal da nga gis ne doxul. liñ ci war a jéem. dëgg. xëy na du mairie de. xëy na du mairie kese de ak état. d'accord ak état. d'accord mais. en tout cas man li ma vision bi ma am foofu. nekkaguñ ci yoon wi. merci beaucoup Cheikh Sadibou Ba xam nañ élection législative élection yooyu yee des na waaye tey élection yii di. pencum ndaw réew mi di élection député yi balaa ñuy ñëw ci biir gouvernement bi nekk fi lan ngay préparer ndax élection yi tey bu ñu doon nawet la mën nañ ne ñu ngi ci siibit waaw bon loolu yow yaa ko wax man maa ngi biir coalition Diomaye président di waaw falaa ne parce que sama sa moomeel kon kay bokk leen ci li fal dañuy dugg rek noonu ci politique yow ni nga bu duggee ci Diomaye réew mi yëpp ñu ne dafa yomb da nga bàyyi ba dernier xeex yi nga def déclaration ne bokk nga lu waral loolee yéex a dugg googi du dernier xeex yi sax parce que yaakaar naa ñun bi ñu ñëw ci coalition Diomaye soxla woon nañu Ousmane Sonko soxla woon nañu ndax moment boobu dara leerul Sénégal boobu lañ soog a xam ne élection day am parce que lu tax ñu ne dernier moment la te élection boobu la soog a am Sénégal. waaw mais xeex bi jiitu woon na njëkk loolu. non xam nga xeex boobu man mënuma ci woon bokk. waaw mais yaa ngi say militants. non parce que. du yow rek bi. aw moon candidat. di. man aw moon candidat. samay militants. parce que booba yaa ngi seq sa tànk yi ci ñaar yëpp. déedéet. bokk ma fekk. xam nga genn gune dañ ko dàq mu dem ci posale sàkket bi toog. bu bàyyi ji ñëwee nii mu demee nële. bu ñëwee nee mu demee nii. parce que yow dama doon xool fu gën a jege rek nga daw. déedéet du loolu de non man élection yi mënoon naa ci benn bokk sax. d'accord parce que. bu gars yi dañuy fàtte ne 2019 man vote bokkuma ci élection. ba bokkuma ci benn voté wu ma. man dama am lu ma gëm. li ma gëm mooy sama gox. daf ma ñor lool. gis nga Sénégal. su ma gisee candidat bu ma doy. dama ci dem ba jeex. biñ demee ba élection yi jublu. dama organiser concertation. ci sama mouvement Sàmm Sa Moomeel. concertation yoo xam ne dafa démocratique. ma poser question bi. ku nekk wax lan la xalaat ñu def li ci ëpp ne ma nañ dem ci coalition Diomaye xam nga lu tax ñiy wax ne dafa yomb dañ ma xamoon parce que man parti yi fi nekkoon ci jiite réew ñu ci bëri tàll nañ ma loxo ma depuis jamono Abdoulaye Wade jamono Abdou Diouf d'accord jamono Macky Sall te mosuma ci ànd ak ñoom ñetti kenn kon su fekkoon ne ànd ak ku jiite réew rek moom laay def
kon Macky Sall lay àndal 12 ans yim ci toog. non parce que ñëpp nañ ne booba ñi ngi naan Macky Sall la jeexal na. non gune yi yow ñi la faroon ñi nga faraloon sax boo demoon ci Macky Sall booba gune yi ànd ak yow sax dootoo gis ku ci ànd ak yow ndax boo. waaw mais lan moo tax kon 12 ans yi ma bañ a ànd ak Macky Sall boobu jeexal woon de bi muy tàmbali. waaw muy tàmbali dëgg la. def fi fukki at ak ñaar. àndul ak moom. ànduma ak moom benn yoon. d'accord Ablaye Wade. recevoir na ma présidence de la République. ma ànd ak président communautaire yi ci département Nioro yëpp. te taxut ma ànd ak moom. àndul ak moom. Abdou Diouf. Mamadou Diop. ancien maire de Dakar. nekkoon un maire boo xam ne ba tey ñu ngi koy wax turam. lu mu waxoon Sénégal mu nekk. talal na ma loxo ooma. d'accord te ànduma ak moom. kon kay fekk na ànd ak ku jiite réew kese la. kon ànd naa gars yi bu yàgg. d'accord mais lii dafa jotoon rek ma coalition bi booy yi ne ma fii la te booy yi ànd naa ak ñoom ci élection locale yoo xam ne vraiment wan nañ ma seen bopp. ñu ma ànd ñoom ci élection législative ñu wan ma seen bopp. ñu ne ma léegi dañ bëgg ñun ñëpp ñu ànd dem jàppale président Diomaye. ma natt ko ñu waxtaan. jubóo ci maa ngi nañ dem ci Diomaye. d'accord loolu moo tax ñu dem Diomaye. d'accord mais du carte du calcul du dara. d'accord bi mu faloog léegi mu ngi def daanaka juróom-benn jàpp juróom-ñaari weer. bu doon njaboot la tey ñu ci bëri ñu ngi dab seen biir naan damaa xiif mu naan leen bientôt wala fi ñu jëm sori na ñëpp dox nañ ba seen tànk yaa ngi métti fi mu ne nii. ndax réew mi moo laajut xaar bi wala moom moo ko diggoon nit ñi. ñoom ñu ngi yoon mos tuuti rek ci doxalinu réew mi. dañuy delluwaat ca gox ba. nan nga gisee réew mi ba nguur gi gii nga xam ne ñoo fi nekk nii muy Bassirou Diomaye Faye bi mu faloog léegi. waaw bon ñëpp comme ñëpp rek. ñaa ngi xaar ñu ngi koy jàppale. aussi ñu ngi gis ay yenn yu ñuy teg ay actes yu ñuy teg. yoo xam ne am nañ ci yaakaar donte bon du lépp la ñuy d'accord sax parce que comme noonu lañu yàlla bindee mais nag pour ñun dafa teel nañ leen jox confiance. ñaanal leen pour ñu doxal ba pare nag di leen digal. d'accord li leen di gën a digal nag. d'accord mooy nañ déglu nit ñi. d'accord nañ déglu nit ñi. d'accord léegi sëñ bi Cheikh Sadibou Ba buñ ne politique ci gox bi. nga bokk fu ñuy wax Pastef nga nekk ci militant yu mujj wax dëgg it nga nekk doyen am xam-xam am expérience ci wàllu gox bi bi nga ñëwee ci ban poste fan nga rangé wu. pour bokk ci militant yi. non ñun moom bokkuñ Pastef. bokk leen Pastef. non mouvement lañ yore. mouvement bi moo adhéré ci coalition. moo adhéré woon ci coalition président. d'accord donc dañ am suñu doxalin. indépendant. am suñu autonomie. mais ci coalition bi lañ bokk. ñun ak Pastef ñoo bokk ndoo ci coalition. d'accord Macky dem na Diomaye ñëw na. fekkoon nag gox bi yëpp mën nañ ne 15 communes yi nekk ci département bu Nioro yëpp. bootu woon ci ginnaaw kii nga xam ne mooy président Macky Sall. ba fii ñuy wax ak yéen yow Ali Mané moo yor conseil départemental. yow bokkoon nga ko ci ñi ko jàppale woon wala déet. léegi poste boobu. boobu nekk ci Kaymoor ci Nioro. est-ce que soxlawul ñu supprimer ko génnee ko sax maanaam buñ ko tuddati ndax ñun li tax ñu laaj la laaj boobu dañoo gisagul lan mooy njëriñu conseil départemental. waaw loolu mooy dëgg conseil départemental moom. buñ sukkandikoo ci ñett at yi ñu fal leen yàlla xam na ne man personnellement gisuma njëriñam. ci département Nioro. xëy na amuñ budget bon gëstuwuma léppam nag. mais Ali da daan def bon yow xam nga Ali dëkk bu mu demaan digge fa. wala mu joxe fa. maanaam conseil départemental moom li mu jot a def sax daf ci am loo xam ne lajj la. maanaam tey bu fekkee da nga dajale département bi yëpp ne damay def. un forum mooy lan daje boo xam ne dañuy naal ni nar a développer gox bi. moom defoon na ko dajale ay millions def ko ci. ut ay borom xam-xam yu nekk jógee fu ne. ñëw Nioro. xanaa ñooñu amuñ xam-xam. liñ fa naal gisuñ mën ci dara. booboog léegi léegi ma 2 ans. gisuñ ci dara lu avancé am na sax ministre yu fa ñëwoon parce que Serigne Mbaye Thiam ñëwoon na en tant que ministre. Moustapha Ba yónnee woon na fa. gis naa fa ay société civile yu fa ñëwoon tamit. Birahim Seck la xaw ma. en tout cas daal dajale woon bu mag boo xam ne xumboon na lool. bëri woon na ay millions yu ñu ci dépensé mais bi ñu fa jógee ba tey gisuma benn luñ teg ñu ne foofu la jógee. ah sa confrère de fa la nekk Mouride Mbaw. waaw Mouride de moom seen secrétaire. waaw xanaa ma ñaanal ko rek. bu fay balaa mu fay jógee ñu mën a def bilan boo xam ne dina ko mën a nettali. lan nga mën nag loolu tam baax na ci kuy politique. wax dëgg boo demee ba pare nga mën a wax bilan boo xam ne nit ñi buñ ko gisee ne véritablement gongo. à part forum boobee lan nga gis ne def nañ ko.
conseil départemental. man de gisuma ko. depuis ñu fal leen ba léegi. en tout cas. amoo benn bilan boo mën a tirer. gisuma lenn man maa ngi diriger un mouvement de jeunesse boo xam ne bokkul ak dara politique. muy ODEGAM bu Nioro. ñu yëngatu ci nawetaan. ñun suñu interlocuteur. partenaire bu njëkk. président conseil départemental la. nanguwuñu recevoir. boo ko bindee lettre la tontu. di dem mel ni yow sa yëfu bàyyi la yaa ko moom. te yow li nga yore nit ñee ko moom. di tànn koy àndal ak koo dul àndal koy defal ak koo dul defal. loolu du doxalinu njiit. te loolu lay doxal loolu man mën naa ko wax ci kaw. ñoom ñëpp a may dégg. Ali Mané ci wàllu jeunesse et sport. ODEGAM bu Nioro ni mu ko doxalee dafa def ségrégation. lu gën a néew mooy nit bind la nga tontu ko. man ma jël sama jël sama ordinateur bind ko lettre bu baax en tant que président conseil départemental tallal ko loxo ci partenariat parce que dafa am ñu topp sama kaw ñi ngi Bowu ñi ngi Kër Kaatim Jama ñi ngi Ndiba Ndiayeen ñi ngi Yaal ñi ngi Fooru fan yi rek ñi ngi Daaru Salaam bokk ci département Nioro ma jiite leen tallal loxo président conseil départemental mu tànkam lu ma te lan la fan la ko teg xanaa politique boo ko fekkee kon moom xanaa mutul njiit dafay tëddee njaaxaan ndaay. mais moom nag. mais Ali jëloon na mébétoon na financement bu mag pour femmes yi ci gox bi est-ce que mujjul ko def. non financement boobu ay tappale la non financement boo xam ne yow da nga dem jël benn banque mais financement boobu ñun am nañ crédit mutuel am nañ PAMECAS suñ jigéen ñaa ngi bëgg a dee ci yenn façon bor yi. suñu bor yenn façon bor yi. du développement dëkk dafay rendi suñu askan rawatina jigéen ñi. tey. mais mu ngi dox quoi defoon na ko. daa doxul fi mu toll nii ci fay lañ toll jigéen ñi lekk nañ xaalis bi yàgg na. mais joxoon na leen. joxoon na leen kay kon kay moom jéemoon na xanaa ñoom. mais maanaam loolu dafa yomb nga jël suñu 70 millions. yoo xam ne conseil départemental ñoo ko moom. dem tay la ko ci benn banque. muy garantie banque bi jégee 700 millions jox la muy 10%. banque bi jox la 700 millions nga jox jigéen ñi. ci condition yoo xam ne intérêt bi 10% la xaw ma 11%. taux d'intérêt boobu jigéen ñoo xam ne dañoo ndóol dañuy ut bëgg leen dimbali ci développement kuñ jox 100 000 francs nga fay 111 000 francs. d'accord pour man tappale la rek ci financement. kon daal li nga gis mooy Ali Mané amulul njëriñ gox ba. bu ma léegi gisuma ko gisaguma ko de xëy na dina ñëw nag. ñeneen ñi nag xëy na dina ñëw parce que xam naa ne xol bi yaatu na. ñeneen ñi nag équipe bi nga xam ne ñu nga fa parce que. buñ tuddee Nioro di nga tudd ñeneen ñi fa nekkoon. non moom lañ fal xam nga ñeneen ñi faluñ leen. ku ci mel ni Jim Mamar Ba ñu ngi ko fa. non ci conseil départemental la. ci conseil départemental. Jim Mamar Ba. booy gis politique générale bi nekk ci département bu Nioro. département Nioro moom wax dëgg yàlla ñun dañoo am problème. waaw dañoo am problème parce que li fa nekkoon. xëy na lépp doyuñu. waaye li fa nekk tey it. doyaguñu daal. d'accord tiireel ñu bilan wu Ibrahima Niang tey boo doon saluer wala ngay def bilan ci li nga xam ne jot na ko def lan la. ci wàllu njàng mi wàllu njàngale mi wàllu voilà. bon xam nga lu may bañ li ma daloon ci Ousmane Gueye mu tàllal ma micro ne ma lan la fi def lu baax ma bëgg a wax lool parce que mag la et puis suñu nijaay la ñoo dëkk yéene woon nañ daal am ay baat yu ñu génnee ne def na ko ci lu baax. waaye bi ñu xool gisuñu lu ñu wax dëgg-dëgg loolu moom bëgg a dalaat ci bii nii. ci xale bu ndaw xam-xam yor gox bi. waaw loolu mu mel ni xam-xam lañ ko daan mu mel ni bilan bi daf lay bëgg. parce que man benn hôpital daal laa gis ñu doon ma bëggoon ko wax ci bilan bi. faali fa te dégg naa dafa càng. te maa ngi dégg sax ne dañoo sàcc lekk xaay maa entrepreneur bi maa ngi koy dégg. xool naa ko ci wayu béy ñu ne entrepreneur. scandale dafa lekk xaay te nag gis nga entrepreneur bu lekkee xaay. benn 15 bu ko ci lekkee faute bu Ibrahima Niang la xamul tax dafa am lu loi wax ne noonu la ñuy joxee marché boo koy jox marché 80 millions la xaalis boobu Moustapha Ba ministre des finances moo ko joxoon communes yi nekk ci département Nioro yépp muy ay fonds spécial maa ngi dégg sax ndeysaan ñu ànd ak Ibrahima naan moom lañ ko mayoon boo ko neexoon jox ko ay mbokkam Nioro yépp ku nekk ñaata ñu ñëw ci ëppale woon ñu amoon nañ 80 millions. est-ce que loolu commune Kayemor bokkoon na. amoon na yëpp amoon laaj ko Saliou Cissé amoon nañ je crois xaw ma 30 millions. ñii am ay 50 millions. mais mel na sax daal amoon na moom 80 millions. ana xaalis boobu. en tout cas ñun suñu bos moom bu Tafa Thiam moom laaj naa ko parce que man dama leen di laaj de. laaj naa ko fan nañ ko def.
mu ne moom xam nga Tafa dafa def lu jafe. dafa créé benn genre village benn quartier. digganteem ak ñoo daf ko xëccoo ak ñoom. gañe ko. def ko lotissement terrassé ko. def fa courant te tabax wuñ fa benn kër. te dugal na fa courant. pour nit ñi mën a ñëw jënd. exactement comme ni Macky Sall def Diamniadio. loolu la ko def. moom moo ko wax moom moo ne loolu la foofu la ko def. léegi Ibrahima nag moom. dafa ne woon moom lay tabaxee hôpital Falifa. hôpital Falifa nag bu fekkee ne entreprise bi lekk na xaalis xaw ma lekk na ma lekkut de. dégg naa ñu ngi koy wax yóbbu tribunal xaw ma. loolu yëpp ay dégg la parce que lu leerul transparence bu amul. lépp lu waay wax da nga ko koy jéggal. ndax boo bëggee nit ñi wax luñ xam wax dëgg dañ leen di leeralal mooy transparence. Daabali ak Kaymoor jotoo laaj. amul commune ak Ngayeen. waaw non ñoo xamul fu ñu ko def. xamul fu ñu def xaalis boobu. mais bu Daaba bu Falifa bi laa lay wax maanaam Falifa moom. entrepreneur boo ko joxee marché hôpital. dafa métti parce que mën na 2 ans xaalis bi du xaalis bu gàtt bu daaw de. mën na 2 ans. xaalis boobu daal li nga gis mooy fa mu waroon a dugg. ci liñ wax. parce que lu tax ma gëm ko mooy tabax baa nga fa àggagut fekk dañ ne woon R+1 lañ koy def ñu ne entrepreneur bi tey lekk na xaalis si li ñu wax. mais entrepreneur bu lekkee xaalis yow yaa ko jox. entrepreneur buy jël marché xam nga naka la loi la li ma lay wax nii loi la. ok dafa da nga koy jox 20%. d'accord muy démarrage avance de démarrage. ok d'accord mu def 80% du loolu. bu entrepreneur bi demee ba pare. nga créé yow maire nga créé une commission de réception. commission boo xam ne mooy nangu tabax bi. commission bi ànd ak entrepreneur bi. ngeen dem xool. ndax bunt yi baax na. ndax karo yi baax na. ndax miir yi baax na. ndax peinture bi di baax na. bu lépp liñ la waxoon boo ko defee. nga signé. ndawu maire signé. nga jël caabi ji joxe maire. mu jël bon verre jox la. nga jël bon verre bi boole ko ak contrat bi. dem yóbbu ko trésor ñu fay la sa xaalis. te dañoo gis ne yooyu yëpp. bu amoon kon dañuy jot suñu caabi. d'accord kon fan la cagee. d'accord merci. bu fekkee moom mooy mën liggéey. waaw nañ ñu wax kon fan la cagee. jërëjëf ñi ngi ànd ak sunu caméraman tey Omar Nika mi monté moo nekk ci caméra bi Babacar Lo Omar Nika moo nekk ci caméra bu Dembi Réew mi Babacar Lo nekk ci bu. Daaru Mbaaxu TV ñu ngi fi it ak Sangap TV monsieur Thiam moom i tamit monsieur Touré mu ngi ci caméraman bi léegi dañuy ñëw ci ñaareelu xaaj bi léegi bu nescusé ñu dikkaat ci ak yéen ba Dibo seen bokk la Abdou Salam Cissé Sonkorong Cheikh Sadibou fi mu ne dañuy ñëw ci lu def waxu lu ay di njàmbat jóge woon nañ ci teen yi alhamdulilahi rabbil alamin ci rootam teen ñu dugg nag ci robinet nag bu ñu ko defee da ngay yëgg rek bis xelli waaye daal tànkee nañ ci muccadee woon ak loxo yi ca wëgg ma poos yi dafa mel ni fi mu ne daal muccuñ ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy teg ndox mi ci seen loxo loolu sax tax li taxoon bokk ci li taxoon nga def conférence de presse fan yii rek ci gox bi nat nga gisee nekkinu Sen'Eau wala Flex'Eau wala xeetu eau yooyu ci biir réew mi. waaw eau yooyu nga xam ne nag ñoon moo ñu intéressé mooy kaw gi mooy Flex'Eau Aquatech tey seen ndey mooy OFOR OFOR mooy office des forages ruraux di bànqaas ci wàllu état bi moom moo demoon ba jëmm jamono forage yi suñu mbokk yi ñoo ko yoroon ci àll bi naam am na si yu sooxe woon yoo xam ne amoon na tuuti problème waaye ñun moom liñ ci xam li ci gën a bëri dañ nekkoon ci jàmm di dajale xaalis di def social. boobu kan moo ko yoroon. boobu forage yee ko yoroon nit ñee ko yoroon ASIFOR. dëkk boo dem dañ créé ASIFOR association des usagers de forage mooy ñi nga xam ne ñoom mbootaay bi ñiy jëfandikoo ndox bi. mais boobu ñi ne biñ ko yorelee seen bopp paan yi da daan am après ñoom duñ ko mën a fajal duñ ko mën a faj. en tout cas li ma mën a xam mooy. man bi ma xamale ko ba tey. ci arrondissement Médina Sabakh. bi nga xam ne moom laa gën a maîtriser. am na yeneen sax yoo xam ne mën naa ci wax waaye bii moom mën naa ko wax mu leer nañ. 13 forages yi fa nekk léegi te motuloon 13 mais 13 la léegi. bu ci nekk bi ñu koy nangu suñu loxo. di ko jox ay Flex'Eau. lu mu gën gaa néew. 7 millions bàyyi nañ ko seen compte ba. d'accord 7 millions yooyu am na ñu ne dëkk daan dugul. waaye xaalis ba day nangi faaw kenn du ko gis. waa xaalis baa nga fa misaal maanaam xaalis yi forage yi daan dajale ci dëkk bi. yore ni gestion bi niñ naan gérer xaalis bi nit ñi ci seen biir xaalis bi bu dee fukk juróom yaa da ñëw maanaam jàpp ba si lay doon
waaw rouge dafa bàyyi dara. waaw gars yi dañ ko daan wax. mais xam nga bu fekkee ne yow dañ ne. ba bu forage pané sax dañu am jafe-jafe. non loolu moom amuloon suñ ko. amuloon. déedéet parce que koo xam ne bàyyi na 7 millions. ci compte am mooy bu mel na sabax. te bokk na ci yi gën a néew doole. bàyyi fa. mel na sabax ci boppam. waaw bokk na ci li gën a néew doole. parce que forage bi koy may doole. mooy ñi muy jox ndox ñooy sakkan. te forage yeneen yi dafa am yoo xam ne bu fa sugee li muy jox ndox moo gën a bëri li mel na sabax jox ndox. donc mooy gën a am xaalis. léegi moom bàyyi woon na 7 millions à peu près. ak pompe boo xam ne bu ñu ko jaayee am ci 4 millions 500 mille. te ñoo ko jënd koo xam ne jënd na pompe boo xam ne sax daf ko gànnaayoo ngir bu paanee changé ko xam nga ko amul problème. bu sagab ñoom dañ ci boole tabax siège bi nga xam ne ñoo ko moomal seen bopp. jënd ay moto. tey boo demee ci Ndoukoumane. am na forage yoo xam ne ñoo tabax seen poste de santé. tabax ay juma. xam nga ñooñu amuñ problème. d'accord Macky Sall moo ñu lor rek. léegi loolu la dimbale ay nit. jël forage yi jox leen ko. dimbale ay nit maanaam. waaw mais ay nit dimbale nit ñoo xam ne ñoo ñu gën a say ndey. parce que tey boo ñëwee fekk yoo xam ne forage jàmbur. ñu jël ko jox la ko. ngay jaay def sa poste. ko loolu kay mooy dañ lay dimbale. te forage yooyu amuloon jafe-jafe yooyu. xëy na ci Sénégal am na quelques forages yoo xam ne amoon na jafe-jafe. mais man maa ngi waxtaan ak forage yi Sénégal mën na 2000 forages et quelques. ñu ci gën a bëri ñu ngi si seen bonne santé ba tey jii may wax ak yow am na forage yoo xam ne Flexo tegagu ci loxo. Aquatech tegagu ci loxo. te seeni borom ñi ngi wàññi ndox mi. bu ma lay joxe mooy région de Thiès bi. am na yoo xam ne ba léegi kenn yoragul ko nañ ko yore woon. xam nga su may wax ba tudd Tafa Thiam souvent dañ may wax ne. mais lu tax ma koy tudd. ci actes yi rek laa koy tuddee. Daaru Salaam ci département Nioro la bokk tëdd. am nañ juróom-benn forage. waaye dëkk bu lëndëm la. am na juróom-benn forage commune bu lëndëm la. waaw mais dëkk bu bëri amul courant. am na Tafa Thiam moom amoon leen la. waaw mais ma wax ñi de xëccoo mën naa jël leen courant xëccoowul dafa toog. waaw moom dafa toog rek fas xëy na côté boobu. maîtriser wu ma ko. mais si forage yi ñuy wax. juróom-benn forage ñoo nekk commune Daaru Salaam. amul benn bu ci dem ci loxo Flexo yëpp waa Daaru Salaam ñoo ko yore di ko doxal di am seen xaalis loolu moo am Thiès Diourbel région de Diourbel 90% forage yi nanguwaat nañ ko ci loxo Aquatech. ah bon kon weesoogul. non nangu ñëpp a ngi nangu. nit ñaa ngi nangu seen forage région de Diourbel. démb xam nga li ma dajale mel na sabax. Sénégal la woon de du waa mel na sabax de. Sénégal laa fa dajale. def conférence de presse ci ndox mi. bi mu fa jógee dama sàkku ci ñoom. ñu def benn cadre boo xam ne Sénégal yëpp ñu nekk ci kaw gi ñoo koy seq. démb samp nañ ko Bambey. samp nañ ko Bambey cadre bi. te man maa ko sàkku. maa ko créé. samp nañ ko Bambey démb. pour waa Linguère ñëw nañ. waa Diourbel ñëw nañ. Fatick ñëw nañ. Kaolack ñëw nañ. Kaffrine Thiès. loo ci jublu. lu ma ci jublu mooy àll bi taxaw def benn bloc xeex ngir seen forage yi ñu nangu. jox réforme bi ànduñu ci tey ànd ci ëllëg. Macky Sall moo ñëw indi réforme am. nangu forage bi ci askan bi. jox ko offort tey la ko Flexo ak Aquatech tey may wax ak yow nii rek. dama toog rek ñu oo ma sama kër mel na sama. ne ma dañu indi bon de coupure ba leen lu xew ñu dafa am facture boo xam ne 2021 nga ko war a fayoo ko. maa la wax li ñoo waa mel na sama mi ngi fa tey. loolu du càcc loolu ay càcc la. ci loolu lañ nekk maanaam di muucu deretu askan wi ci kaw gi. loolu nag ci lañ taxaw temm ne ni ñu ko doon xeexee ci jamonoom Macky Sall tey ñun ci coalition Diomaye lañ bokk ñu ci gën a bëri te tey lañ ko gën a mën a xeex. dañoo seetlu ñoom bi ñëwee facture yi prix bi dafa gën a cher wala dafa gën a yomb. non gënul seer nag parce que dara changé wu ci. liñ fi fekkoon rek ci wàllu ndox bi moom lañ fi bàyyi waale. li la ci naqar yi mooy buñ dajalee fukk dañuy jël fukk yooyu yëpp yóbbu duñ fa baal dara. waaw dara te ñoom amuñu fa personnel. buñ ñëwee sa bu kër fekkuñu ko fa ñu ne perte fermée. ñu facturé la 40 000 francs. man def nañ ma ko ñetti yoon. xam nga tungu ne du teew ñuy nataal. man mii di wax ak yow def nañ ma ko ñetti yoon. comme buñ fekkee kër gi tëju. ñu ne porte fermée égale 40 000 francs. te man loolu du ma ko fay. am na sax yoo xam ne ñaar yi fay naa ko lu tax doomu jàmbur a nekkoon ci kër gi ñaari nit a nekk sama kër ñaari nit. ñoo fa ne su ma nekkul Sénégal. te su ma leen ko bàyyi leen ñu coupé leen ñuy rootaani dafa ñaaw. mais bi ma demee bi benn bi ma ko yónnee 40 000 bi lañ ko jël def ko 17 000. waaw 17 000 lañ ko def. dama leen oo ne lii lu tax. ñu nañ ko xoolaat. nañ photo affaire bi photo ko yóbbu ko Kaolack lundi ñu oo ma ne ma léegi 17 000 la. ah bon.
ñaari facture yëpp maa ngi ko yore. d'accord lu ma mën a génne teg ci taabal bi la. d'accord gis nañ tamit ñi nga xam ne ñoom lañ jël ñiy liggéey ci ñoom ñi ngi yuuxu way wallu tey boo demee Sonkorong dëkk bi mel ni Sonkorong wax nag ci fi nga gën a xam jël nañ forage su Sonkorong bu Cissé Kaymoor bu Kër Njàngaan ak bu Njaaw boole yooyu yëpp teg ko ci benn loxo ñi nga xam ne ñoo ci doon liggéey ñi ne leen xajal leen kii moo ñëw dina leen fay bu leen jëlee dina leen fay waaye lim leen doon fay da koy wàññi fekk sax di emploi yi képp kuy liggéey ci Flexo yaa ngi doon yóoxu salaire bi néew gi ni mu néewee ndax yaakaar naa robinet bu ne ñaar fukki dërëm lañ doon fay léegi fukk ak juróom la léegi ñu wàññi ko ba fukk ak dama juróom noo gisee loolee foqati goog ñuy foqati forage yi di ko jox ñun dañoo xaw a ñàkk fayda ñun suñu gox bi dañoo ñàkk fayda parce que xam naa ci dara boobu dëkk Sonkorong waxtaan naa moom keroog si conférence de presse bi woo naa ko téléphone waxtaan ak moom loolu li ñu ci xamul mooy juróomi forage yooyu ñu dajalee jox ko ki dëkk Njaaw xam nga ko lu mu doon liggéey dafa réparé kat vélo la woon vélo pétard waaw moom doon réparé kon xam naa li may wax ñun lii dañ ci gëstu ba xam li ñuy wax dégg naa nag am ñuy wax si groupe WhatsApp bi sax naan ñi dañuy politique ñoom ñoo nekk ci politique ñu wax loolu ñun lii biñ koy xeex démb la woon te tey lañ koy gën a xeex ñun duñ xeex benn mbir parce que Macky Sall la fi nekkoon déedéet lii dañ koy xeex parce que dañ d'accord ne réforme bi coppite bi ñu indi ci forage bi nangu ko suñuy loxo te keroog bi ma waxee conférence de presse bi maa ngi pare midi 15 heures te lu gis nañ ci télé bi benn tuyau boo xam ne def na fa attaque lu teg paan toj mbaam xuux yi di ci naan xaj yi di ci naan fas yi di ci naan muy delluwaat ci réseau yi suñuy ay njaboot di ci naan ak lu teg ñëpp di ko romb di ko gis Medina Saba sànce ba ñëpp ko gis te Flexo ñoo ko waroon te ñoo ko woon dafa di ñu romb foofu faalewul ñu wala yeneen ndox yi bi ma juuxoo midi 15 heures lañ ñëw réparé ko ba jël ci salañ mu bi ma demaatee kenn xàmmeewutul fan la tuyau bi tojoon loo xam ne yaa ngi ko fa bàyyi at ak genn wàll tey ñu yuuxu midi 15 heures nga defar ko loolu du yebaate loolu yebaate la parce que toujours tamit ñi ngi dégg dëkk yi mel ni cekkeen ñuy wax ne seen tuyau ba de mu nga ne dangara ci biti ba sàmm yi sax dañ naan ñoo koy gor ak jaas yi pour di nandal seen Sénégal ba mu daj président Bassirou Diomaye Faye dafa war a xam ne feebar bi am ci kaw gi léegi bu mu ci génnee ndox mi nga xam ne xaj yee ci naan xaji jaako yi ku dem ci àll Saalum bi gis leen ñu ngi fa fees del ay junne xaj lañ ci robinet yi toj ci àll fa la ñuy naan amuñ fu ñu naan di robinet yi la ñuy naan di ci wëcc muy duggaat ci teew yi mbaam xuux yi di ci naan muy duggaat ci teew yi est-ce que du am na loo xam ne it nag loolu it paaru maire bi la ndax mooy jëlee ndox ci dëkk léeg-léeg di ko indi ci beneen dëkk déedéet maire leen rek la ci mën maire leen rek la ci mën te su ma nekkoon maire man lu lay def damay taxaw ne Flexo na dégagé te day dégagé bon waaw man su ma doon maire benn Saba non Flexo jóge na fa yàgg na li ma lay wax nii lu leer la parce que dama la ne Aquatech Diourbel dañ leen génnee foofu xel moo leen génnee ay doomu aadama comme man Mamadou Diouf boo seetaanee conférence de presse bi ñu def démb Bambey man maa sooke conférence de presse mais dew ma Bambey parce que damay waaj tukki dama xatoon mais moom moo dàq Aquatech région de Thiès yëpp ak Diourbel ñoom ñoo jëlaat nañ seen forage xam nga lu ñu def dañ taxaw ne fayatuñu benn dërëm képp ku ñëw di relever ñu defante ko yow li ma dégg muy am sax ba Sonkorong gii ma dëkk toog nga ñetti fan yu fayut yoo xam ne dañoo am jafe-jafe ndox man li ma ndax leen dañ doon ñëwee buñ ñëw ñoom ñu ñëw am luñ démonté ci machine li ma leen di li ma leen di bu fekkoon ne ñemee nañ ko que arrondissement mi na sax ba mu teg te dama koy wax ci kaw bu leen neexee ñu jël si ma man suñ ma déggaloon kenn dootul fay ndox buñ fay ndox kenn dootul fay ndox ndax na fa ñëwee jógee nañ dem wala dootuñ fay ndox mais waa Diourbel gënuñu te dañ ko def mu sotti mais lan mooy diggante ñoom ñi géreel ji ko ak ñun ñu géreel ko suñu bopp ñun bu ñu koy gérer suñu bopp xam nga tey président Diomaye dafa oote souveraineté alimentaire bay dundee mënuloo ko am mukk te amuloo maîtrise si ndox mi te Flexo bu ñu la jaayee ndox mètre cube bu 300 nga naan boo bëggee arroser sa pomme de terre ak sa ay naajo 300 ngay fay loolu mënoo ci génn mukk ci àdduna dëgg la ay xale oo nañ ma ne ma grand dañuy bàyyi lañ doon def ñu ngi ci àll bi di góorgóorlu di béy ay naajo ay pomme de terre ay jaxatu di béy kanja mais dañ koy bàyyi
parce que bu suñu facture ndox ñëwee bu ñu ko fayee dañuy daanu. surtout. te loolu ñun bi ñu moomee suñu forage ci bopp yi. dañ ko daan toléré. tey asifor yi dañu waxoon ne heure bii normalement waxoon nañ dem ba mètre cube bu ñu koy jaayee 100 francs wala lu ko yées fa lañ doon dem. parce que ki nga xam ne mi ngi denc xaalis ay millions ci comptam. dëgg la bu fekkoon ne boobu ba tey mën na 5 ans. bàyyee nañ ko loolu konoon tey lu bëri réglé nañ ko ci problème àll bi da ngay gis koo xam ne da ngay dem côté Ndoukoumane côté Boulel. parce que man ndox bi may wax nii yow ma mel sama de. partout au Sénégal maa ngi ciy waxtaan ak ñoom. da ngay dem Boulel ñu ne ñu suñu poste de santé bi ñoo ko tabax te bu nawet jotaan xam nañ kër yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw. dañ leen bàyyi 5 mois duñ leen fayeeku dañ koy relever te duñ leen fayeeku bu 5 mois yi jotee ñu ñëw calculer li ñuy fay fekk traite jot na ñu fay ay 8000 10000 12000 15000 loolu ñëpp mën nañ ko. mais ndimbal googu day fekk forage yi seen i borom téyel ko seen bopp. mais ut katu xaalis. capitaliste boo ko joxee ndox xaalis kese lay gis. waaw mais xanaa it di nga wax ci ñi nga boo waxee ci li nga xam ne Médina Sabakh mu ngi ko daan desal ci xaalis di nga wax tamit ñi nga xam ne bu ñu leen joxee forage pour ñu yoral ko suñu bopp gestion bi day doy waar boo xam ne foo ko natt da koy. waaw dëgg la loolu moom faw ñu wax ko parce que aussi mënuñu ñàkk a wax loolu parce que am na si ñoo xam ne ñoo gouvernement bi ñoom la sukkandiku def ko lay bi mooy am na ñoo xam ne suñu ay doom lañ. ci àll bi lañ dëkk dañ leen jox suñu forage ñu ne fuuf xaalis bi lekk ko am na fi mais loolu tamit man jàpp naa ne maire bu baax ak sous-préfet bu baax da koy dindi parce que tey lan moo tax tey nit bu sàccee xaalis ci àll bi ñu téye ko te nit bu sàccee forage lan moo tax nit am sañ-sañu sax ñeme di jël xaalisu askan bi ci forage di ko lekk lu tax parce que ñu ko seqal est-ce que ne ko deel mosal sax loolu yëpp am ci lu doy waar parce que man gis naa poste kër yi ñu ne sàcc nañ ci jamono joo xam ne ku ci lekk jaay mooy bi ñu ko nangoo bees jox ko Flexo état ne benn 100 000 francs ku ko bëgg a jëlati ci compte bancaire yi foog sous-préfet signé maire signé ñu dem ba benn jamono ñu ne sàcc nañ ci 20 et quelques millions te sous-préfet baa ngi taxaw ne xujju toog kon est-ce que moom takku ci bi waxoon naa ko ci réseaux sociaux yi. loolu de mooy problème man li may wax dama ko ñeme de. loolu de bi ma ko waxee. waa ji dañ ko woon téye. 48 heures. garde à vue 48 heures Sénégal. 48 heures lañ ko woon téye gendarmerie bu poste kër yi. 24 heures yi sax matut. ñu bëgg mu ne. ñu defeere ko. mu dem Kaolack. bi mu demee Kaolack may leen lii tappale la. li ma waxoon ñu teg na fa une semaine. juge bi daf ko delloosiwaat. poste kër yëpp. mu ne parce que enquête bi dañ ko bâclé. lan moo tax ñu bâclé enquête bi. lan la sous-préfet doon nëbb. maanaam dañ ko. man pour man. li ma sama xel jot. mooy li ma la wax sànq. transparence boo ko defut man lu ma neex laa xalaatee. mooy ci jamono man damay xalaat ne. sous-préfet bi moo ko bâclé lu. ñu jël waa ji defeere ko rapidement pour mu tëj gémmiñam. sous-préfet bi bu ñu ci toogee tuuti dañ ko sanctionné parce que ku ñu jëlee Médina Sabakh yóbbu la ci àllu buleel boobu. foo xam ne amul dara. dañ la sanctionné. mais état noonu lay def. comme population bi ñàkk nañ fay rek ba seetaan ko. moom bu ñu xaaree ba coow li fay rek ñu jël sous-préfet rek yóbbu ko foo xam ne. toxal ko foo xam ne du gis naaj. xaalis boobu noonu lañ ci yem. noonu lañ ci yem ba tey. est-ce que waaw loolu it yaakaar na coow yu mel noonu. moo tax ñu indi flex. waaw mais état am na beneen moom tamit mu ngi ñuy rey léegi beneen méthode boo gis ne buñ ko defee mu baax. mais tey man dama joxe ay proposition démb ñun dajee nañ Bambey. ñu wax naa la ko. dañuy jox ay proposition dañu wax ne. nañ jël mairie yi. ak ay privé yoo xam ne ci gox ba lañ dëkk. jox leen forage yi. ñu ciy am mairie di ci am. état taxaw ay dimbale ndox du lu ñuy jaay di ci ut xaalis. ak moom ngelaw gii ñoo yem. baadoo la xanaa boo ko mënta jox lu mu dundee. nga may ko ndox bu mu naan ak ngelaw bu mu noyyi. am na solo trop. loolu état bi tant que defut loolu ñun duñ jubóog moom ci dara. comme yëpp waxee ko noonu la neexee nag. mais dañ ci reyante ba ndox mi ñu yombal ko kaw gi jot ci di ci naan di ci béy. yaa ngi nii di préparer pour dellu France ci jàmm ak salaam lan mooy sa plan d'action gannaaw Bambey gi nga xam ne def nañ fa réunion boobu. waa cadre bi taxawal nañ ko démb. te dinañ ci jokkoo ak état. bëgg nañ état dégluñu. parce que bi président Bassirou Diomaye Faye toogee. gis nañ ne gouverneur yëpp
daf leen wax ne dajale leen gars yi yëngatu ci ndox mi ngeen waxtaan defal ñu rapport. d'accord bi ñu leen ko waxee gouverneur yi nag ñoo ko nekk di nax Bassirou Diomaye Faye. déet waay. waaw nax bi mooy. oo ñi ñu war a oo rapport bu ñu ko jox baaxul. ñu ñoo ko wax mais moom suba mu ngi jëm Kaolack de Bassirou Diomaye Faye ci xibaar yi. waaw macha allah loolu kontaan naa ci suba ci àllarba ji. parce que maa ngi koy dégg nag xamaguma. waaw loolu moom kontaan naa ci topp. parce que Saloum moom dëgg dafa voilà te dem ñi ngi waajal gàmmu gi. mais dina bàyyi ak Léona moom. dem fa lu rafet la. mais ci ndox mi. li ñu ciy wax mooy gouverneur yi rapport yi ñu ko jox. te ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo ndox bi tooguñ fa. rapport yooyu dara baaxu. d'accord moo tax conseil interministériel bi ñu def le 27 bi passé. génnee ay mesures. ñoo ngi ñaan Ousmane Sonko mesures yooyu. dañ ko tëral. oo nit ñi waxtaan ci ak ñoom parce que nag dañuy buñ négliger li fi jëlee Macky Sall. ndox bi daf ci am doole. te parewuñ pour dellu ci gannaaw. parce que c'est pour la vie. parce que ay sàcc lañ daal ay. Flexo sàcc lañ. ñun dañ koy wax. mu leer naññ. li ngay fay Flexo nga wax ay. Flexo sàcc lañ. man naa ko. man bu tey dama leen di porter plainte sax. dama amul jotaat mais dama leen doon yóbbu tribunal. parce que tey ku ñëw sa kër di la fay facture boo xam ne 2021 la. facture bi sax bëriwul 14000. ñu ne 2021 la du ma ko fay parce que 2021 ba tey wóoluwuma leen gisuma facture bi maa ngi leen di gis ñu may gis 4 ans. mais léegi sa kër amul ndox. tey am na ndox. am na ndox dama leen wax ne bu fa gendarmerie taxawul bu ma kenn coupé bu ñu ma bëggee coupé nañ jëli gendarmerie. loolu laa wax léegi yow boo mënee loolu ñi ko mënul nag ñoom nan la ñuy def. ñëpp mën nañ ko. nañ ko def nañ am fit takk seen fit yi. xam ne ndox mi ne li waa Diourbel def. waaye Diourbel gënuñu. d'accord dañ taxaw ne fayatuñu ndox. d'accord ak waa teg dem ba ci kanam ñu oo Macky Sall ne ko ñun lii mootuñ ci dem. ñu ngi dem suñu yoon mu ne baax na. merci beaucoup mu dem gars yi dindi compteur yi defaat ci yeneen compteur taxawal ay comité de forage tey démb Bambey réunion bi ñu fa def noonu ñoom ñoo ko financé yëpp parce que am nañ xaalis ñun tuuti lañ leen dimbale rek mais forage yi ñoom ñoo ko financé. parce que am nañ xaalis parce que ñoo yore seen forage. te nag am na koo xam ne daf ma wax mi ngi dëkk bu ñoo xaw ma naka amaar ci Thiès mu ne ma moom bi mu jëlee forage am nangu ko ci gars yi 250 lañ doon jaayee mètre cube moom mu ñëw def ko 200 francs 50 francs ba ëpp boobu bi mu ko calculer 6 ans yi c'est 79 millions te mi ngi tabax ay siège ñi ngi jënd ay oto ñi ngi dimbale santé bi te loolu yëpp ci forage bi lañ ko jëlee loolu nag ñu bëgg ñu xañ li laay woo sol nañu ci état Sénégal dimbale delloo ñu suñu forage. très bien kon dégg ngeen ko ni ko président sàmm sa moomeel waxee muy Cheikh Sadibou Ba Dibos bu xeex jotee day jóg xeex biñ ko defee gox bi Sénégal fu bëri ñàkk courant waaye rawatina gox bi mu dëkkoon dafa jóg xeex ba ñëpp ràññee ko ci mu xam ne ñii lii dañ ko war a am léegi nag jógaat na lancé xeex boo xam ne nii ñëpp ci war a jug ñëpp ci war a jàpp muy kër gi nga xam ne dénk nañ leen ndox mi te yoruñ bi baaxul xaalis ba lu fa mënta ruusee lépp lu ñuy buub yóbbu xanaa njaboot sax boo toggee seen kanam yekk ci seen kanam war leen a mën a am loo leen fa compal ci seen biir gune yi ndawee man cay mos waaye duñ ko def lépp la fay alal rek dañ koy jël yóbbu loolu nag lañ ne dafa doy na dakk mooy li nga xam ne Cheikh Sadibou Ba Dibos wax na ko ci waxtaan wi nga xam ne amal nañ ko tey fii muy xeex boo xam ne ci 2024 bi sumb nañ ko ñi ñaan état bi mu jàpp ci nu mu gën a gaawee mu delloo gox yi lii nga xam ne mooy seen moomeel Cheikh Sadibou Ba ñi am émission bu am solo tey fii du ñuy jeexal te laalu ñu nag ci commune bi xam naa ne élection yi di ñëw candidat nga am. loolu moom xam nga dafa am lu mel ne sa wax ñu bëri xamul. parce que 2000 élection yi passé li ma bëggoon su ma ko amoon man doon ma doon candidat. parce que am ut naa candidat de. non mais nit ñi lay soxla. waaw yow gox bi ñu naan Cheikh. waaw ñëw waaw damay wax ne. bu ñu fi yàlla bàyyee ba ñu bàyyee suñu bakken bi. ak suñu wér-gu-yaram. du ñu bàyyi mukk échéance bu jot. ñu jéem ci suñu xalaat ak ñi nga xam ne. parce que politique bi ñu koy tàmbali dañ ko tuddee jaamu yàlla. te jaamu yàlla kenn amul droit li ci dem ba ci kanam nga ci dellu gannaaw. donc yenn saa yi sax
ma xaw a caalit dem ba xaw a mu diis ma bëgg a bàyyi am naa jaam yàlla yu baax yoo xam ne dañ may okk ne ma bul loo ñu waxoon de bul bàyyi waaw mooy leen lan laa leen waxoon mais yaa ñu waxoon ne lii jaam yàlla la bu ko defee ma am kersa dootuma xam lu may wax damay toogaat continuer sa kayit bi de fi nga bindoon ne ci bilan sa bilan boobu nga bind sa programme bi nga xam ne moo nekk ci Médina Sabakh ci poste kër yi lëndëm gaag xëye di ga ca nekkoon Ibrahima Niang defar ko ba mu ne booy ba boo sànni mbesen keleng guddi mën nga koy fra non Ibrahima bon gars yi sax dañu jàppale sama doom bàjjel la bon sama boy la Ibrahima jàmm magam Pape Niang man sama copain la sama gaayen la kontu ma ko te aussi yéene naa ko ndam mais goxu Sabakh dañoo am lu ñu war a xam maanaam Sabakh dañoo raté benn tournant bi fi Ousmane Gueye di jógee ñun ñu nekkoon ndaw seqoon yëf yi dañoo waroon a waxtaan ku nekk indi sa xalaat ñu defar suñu gox bi ndax nag ku ci nekk amoon na yéene mais biñ xëccoo bi métti ñu jël ko yaakaaroon naa ne bilan bi dina gën a neex donte am na lu ñu def courant yooyu ngay wax noonu bon loolu man waxoon naa ci xam nga man du ma wax benn wax ba fay dem wax contraire bi mooy lampadaire yi état joxe woon lampadaire yi fi ñu ko def man dama jàpp ne bokk na ci li gën a nasaxal bilan lamp yi ñu ne daal lamp noosoor la maanaam fa lëndëm demu fa xam nga loolu kenn mënu ko rafetlu yow nga bàyyi lëndëm fi mu ne dem fi nga xam ne leer na ba noppi nga jël lampe di sëy ak lampe ba loolu mooy lampe nii couple lampe de sëy ak lampe loolu laa ko tuddee woon parce que couple la nga jël lampe courant ñëw sës ko ak lampadaire carrément gars yi jógee ci àll bi ñëw gis ko seen yaram di daw carrément ñu jàpp ne ñun xanaa nooteel bi fi tubaab yi amoon ba tey moo fi ne loolu baaxul donte am na loo xam ne boo gis naa ñu clôturé ay école dama ciy félicité dama parce que loolu ñun waxoon nañ ne buñ toogee dañ koy def kon bu ko defee dama koy félicité lampadaire yi kay coow lu ci réew mi yëpp la xanaa mairie yëpp niñ ko ci mairie la xaw ma ci état bi dañ ko séddale mooy problème mu gis nga parce que gars yi foo dem léeg-léeg ci dëkk bi dañuy xool rek fu séddale tàllee ñu ne ci mbedd yi rek ñu def ko fa séddale am na ruq yoo xam ne dafa lëndëm ko amul fit du ko def loolu même suñ dëkk amoon na fa gis nga man su ma doon séddale loolu penc yi nekk ci commune Médina Sabakh nga xam ne mag ñi dañuy jóg fajar nawet di julli ji ci jàkka ji yenn saa yi courant nga am fa sax lampe bi coupé penc bu ne nga jël ñeent lampe teg ko fa mu mel ni stade bu tabaski jotee xale yi jël xar yi indi ko ci penc bi toog fa di ko garde paa yi buñ jógee fajar surtout di julli ji mën a jéggi taataay dem ci jumaa ji bu courant coupé tam ñu am loolu mais lampe yi dañ ko calan nga jël ko teg ko ci yoon woo xam ne ay lampam ba nga da ngay décorer te yow li ngay décorer bilan nga ci bëgg pour ñu ne see leer na mais yow loolu dañ la ko may mais président moo la ko jox du loo wuti fenn du amul benn maire Sénégal boo xam ne moom moo jóg uti ko président moo ko séddale ñi am ay 500 ñi am ay 300 mais xanaa balaa ngay ndamoo nga ndamu loo xam ne yow yaa jóg uti ko mais liñ leen maanaam budget boo dañ koy challenge quoi budget boo xam ne 100% état ko joxe bu moyee li nga xam ne mooy taxe rurale yi l'impôt ak juuti ak kayitu juddi yi kayitu juddi mooy waaw loolu rek mais maire yoo xam ne uti wuñ dara indi ñu ngi wuti kay comme na man de gisuma ko suñ commune man Médina Sabakh dan la maire uti indi ko gisuma ko amagu leen partenaires yi ñëw jàppal leen man de gisuma ko en tout cas ñi ngi voté budget ne maire frais de mission la ay 5 millions ay essence dégg naa carburant bi daf ko wàññi de wala carburant bi dafa Ibrahima defal daal dafa Ousmane Gueye li mu doon jël dafa bari de Ibrahima Niang est-ce que ba mu ñëw dafa wàññi loolu la waxoon léegi courant bi xam nga ay rubrique lañ ko def dañuy sànni fii 8 millions sànni fii 4 millions su ma juumut war na jege 14 millions yoo xamante ne maire ci boppam moo taxaw wax maa ngi audio yi ñëpp di ko dégg bi muy lay bi ma waxee waxi ne lii baaxut dafa ne kat dafa ne essence bi kat bon du lépp la ñuy def essence parce que am na loo xam ne damay dem waa ji jox ma ko xaalis dig loolu non maire yàlla buñ ko audité parce que yéen mu leen ñu audité leen moo ko wax maa ngi audio bi mu ne ci am na loo xam ne xaalis lañ ma koy jox ma indi ko essence ma indi ko def ci kii joxe ko foofu ne danañ ko fejee soxla gars yi yan gars maanaam ñi ñëw foofu di ñaan xaalis wala di am ay problème mais da ko wax de du man du lu may nettali de mais lii scandale la
scandale la bu rëy te maire ko waxal ci làmmiñu boppam man maa ngi ko joy moom moo ne budget bi ni ñu foogee ne noonu la parce que ni ñu ko voté nii du noonu lañ koy exécuté am na ci yoo xam ne damay dem ñu jox ma ko xaalis moo ko wax man waxalu ma ko de carrément moo ko wax bi ma waxee 81 millions yi bi ma ko waxee bi muy tontu loolu la tontu te mi ngi fi fees del mi ngi ci téléphone yi ci commune arrondissement Médina Sabakh am na dëkk yoo xam ne ñi ngi naan flex eau ñi ngi naan tiwo yu toj ci àll bi waaye am na dëkk yoo xam ne ba léegi ñu ngi rootaan xam naa dañuy jëm ci jeexal dëkk bi dem mel ni Daaru Bàpp at yëpp mu ngi jànkonteel ak yoonooy forage dëkk bi mel ni Cekkeen daf naan dafa war a boot waaye kenn warul leen a boot yooyu tamit loo ci soññi ñi nga xam ne ñooy waaw loolu moom xam na maire aussi dafa war am audace booy lu boot ñoo boot xanaa kay kii la mën a boot dafa fekk lim yor doyu la doyu ko mais boo ko doyee ba mu mën la jox moom dafa la war a jox rek d'accord maire dafa war a fexe mu jox ko waaye forage yu bëri lu tax mënatuñ boot ñu bëri flex eau bi ñu ñëwee dañoo indi solarisation maanaam li nga xam ne courant la doon jëfandikoo ak wala essence dañ ñëw samp ko ci ay réseau solaire lu baax la naam parce que ñoom dootuñ dépassé xaalis bëri mais bu xiinee dootoo am ndox bu tawee dootoo am ndox bu niisee dootoo am ndox loolu nag dëgg-dëgg fekkee ne lu baax lañ jublu woon lajj nañ en tout cas daal ndox bi ñu amoon ñun balaa flex eau yi ñëw amatuñ ndox bu ni mel amatuñu ko ci quantité daal sonal nañ amatuñ ko ci ndox bu sell te gën te yomb flex eau daal li ñu bëgg a wax président de la république wax ko son premier ministre mooy réforme bi moom nañ ko dindiwaat teg ko nële waxtaanaat ak askan wi parce que nag Macky Sall bu ñu jotaanoon juróomi yëf yoo xam ne moo ko daane boo compté ñaar ñetteel bi di nga wax ndox ci ndox mi la ci àll bi jërëjëf Cheikh Sadibou Ba xam naa ne réew mi yëpp dinañ la déglu rawatina bitim réew ndax heure bu waxtaanee rek xam-xam feeñ ndax lépp lu muy wax moom daf ci teg baaraamam du ci nekk sax di ci tatone dégg ngeen ko ci waxtaanam ak révélation yi nga xam ne nii def na ko ci ay kaawteef yoo xam ne gis na ne am na ci gox bi loolee yëpp mu ngi ci sunu biir waxtaan ci émission boo xam ne ñu ngi koy amal tey jii ñu koy amalee lépp rek ngir réew mi lépp ngir njëriñu Sénégal ñi dalal fi tey Cheikh Sadibou Ba nekk mouvement sàmm sa moomeel doonatu sax ku ñuy présenté ci réew mi ba ci sax bitim réew ndax ñëpp ràññee nañ jëmm ji ci xeexam heure bu dee guddeeg bëccëg lépp ngir réew mi comme ni mu ko souligné ci flex eau monsieur Cheikh Sadibou Ba ñu ngi lay jaajëfal ci émission bi ñuy jëlal tey nii ndax yaa ngi ci wàccaay pour dellu France waaye da nga ne di nga def tout pour amal ko léegi nag sa kàddu yu mujj loo xam ne bëgg nga ko yokk ci émission bi. ñi tëj ñaari mbir la waxoon naa ko sax dama koy waxaat rek su ma sañoon sax moom laa doon tàmbalee mooy bu njëkk bi mooy hôpitalu Falifa maa ngi ñaax maire lépp lu ko cangal na ko leeral te na ci gaaw ndaxte nag munuñ 2 ans xaalis boo xam ne état daf ko voté jox la ko du nga xam ne bi nga koy jot ñëpp a jotandoo hôpital bi bëgg a soox 2 ans ba léegi Falifa amuñu hôpital seen ambulance bi baaxut seen yoon wi baaxut wala mbott da ca ba mu taanoogut ba mu taamoo ba mu taanoogut jeex na ba mu taanoogut ba jeexal jeex na mooy benn bu fekkee ne luñ ko mën a jàppale la na ko wax ñëpp jàppale ko ñaareel bi mooy ndox mi biñ koy jël forage yi nekk ci gox bi forage bu ci ne yaa ngi fa bàyyi ñi 7 millions ñi 20 millions ñi 15 millions xaalis baa ngi fa dëgg la de waaw xaalis boobu lu muy tëdd 5 ans nañ ko génnee jox ko ñu ko moom ñu séddoo ko ñu ko moom tey boo demee Sagab ñi ngi seen jumaa yi defar ñoom ñi nga xam ne ñoo seq seen forage bi ku ci nekk ñu mosal la sa wàll li ci des ñu ne ko pëy seen jumaa ji parce que ñoo ko moom 5 ans nga tëral xaalis boo xam ne tey ñu ngi koy coppati parce que am na lu ñu ci coppati woon sous-préfet bi fi jógee nii tey bi mu soxlaa ci Covid bi daf leen oo ne leen génn làmb leen seen poche ñu génnee 14 millions jox ko maa la wax li mooy caw mi jógee caw bi fi jógee 14 millions li ñu ko joxoon ñëpp ëpp na loolu mais forage li ñu ci jël li ñu ko joxoon moom jege na 40 millions waxoon naa ko dégg naa benn adjoint maire sax di ma xaxar naan diveuse mu naan mais na ma caw porte plainte pour mu defee ko lan
pour mu jënd ko ceeb séddale ko ba pare ñu laaj ko man maa ko laaj ana bilan bi defal ñu ko mu ne awma bilan bu ma leen defal. ci ceeb préfet département ñoo walaa koy defal. xëy bi la ceeb. waaw donc loolu man maa ko. léegi xaalis boobu nga xam ne. mi ngi tëdd ci forage di nelaw tey man mën naa ko évaluer comme li ma wax sànq rek booy def mbir te amul transparence leeraloo ko comme neex nu ko neex la koy waxee. xaalis boobu man jàpp naa ne jege na 100 millions. tey mi ngi ci compte crédit mutuel bu Médina Sabakh. te kenn mënu ko def. enquête ñi nga xam ne ñoo ko téye nag mooy Asifor yi nañ ko génnee. oo askan wi. loolu Asifor ko yore du Flexo. du fu mu leer. du Flexo du Ofor du kenn. Asifor ñoo ci am sañ-sañ. parce que askan wi ñoo ko moom. waaw li ma la bëgg a laaj mooy xaalis boobu bi Flexo di ñëw. xaalis yi mu fekkoon dëkk yi dajale xaalis yooyu dañ ko dem verser yi ci compte boobu an déedéet compte yi moom laa lay wax nii dafa des ci compte forage yi ba tey ñun ñoo ko moom waaye boo moomee xaalis askan waa ko moom ci waxinu état bi ak waa Flexo dañ ne xaalis si yoon new si ñun yéen a moom seen xaalis wax am na lu ñu ci cabaxaloon nag waaye loolu man d'accord ma ko maanaam mën ngeen ko dépensé waat waaye ci ndox bi ngeen koy dépensé waat loolu amuñ ci droit parce que nit ki du ñëw sa kër nangu ko ba pare ne la léegi da ngay fay location yow yaa moom sa kër tabax ko mu ñëw nangu ko ne da ngay fay location ba pare ne la nag waaye nag li nga dencoon si xaalis moom ngay peinturer mur yi ak defaraat douche yi xaalis boobu nañ ko delloo askan bi ñii def ko seen i juma ñi def ko seen ay ambulance ñi def ko seen ay poste de santé ñii def ko jox ko jigéen ñi ñu liggéey en tout cas warul delloo ci ndox mi parce que nag mënoo nangu ndoxu jàmbur ba pare ne ko defaraatal réseau bi. merci beaucoup. loolu daal laay wax xaalis boobu. nañ ci gaaw. dëkk boo xam ne am nga forage. nañ jóg seeti sous-préfet bu bees bi. wax ko na nit ñi di jóg nag di dem. nañ jóg def ay délégation. bañ di toog dem ci sous-préfet ne ko xaalis bi ñoo ko moom. plus Flexo tamit nañu delloo wala Flexo dem. te xaalis bi nga xam ne ñoo ko moom mi ngi tëdd crédit mutuel. nañ ko génnee jox ñu ko. parce que juróomi at nag du juróomi fan. te nit ñi sonn nañ. merci beaucoup jërëjëf ñi ngi gërëm sa collaborateur ñi nga bokkal liggéey bi ku ci mel ni Ablaye Konté boobu ba léegi Ablaye Konaté na ma baal sama xarit Ablaye Konaté ñuy faral di déggante heure bu ne téléphone ñu koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal tamit sa frère sa xarit sa Abdoulaye Aliou Diallo nga xam ne moom it moo coordonné émission bi nekki gaynde pakala kër Gumba Fana bokkul ak beneen Aliou Diallo bi waa ñaari Aliou Diallo ñi ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant di gërëm Omar Nika di gërëm tamit ki nga xam ne mooy Babacar Lo ak Touré Birane Touré Sangap TV Birane bu sant Touré nag bariwul xanaa Birane Cissé lañu daan faral di gën a dégg waaye ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax di wax ne ki nekkoon ci kàddu gi di seen mbokku Abdou Salam Cissé Sonkorom jërë ngeen jëf ba beneen yoon merci beaucoup.